am jëkkër di sëy ki may sëyal actuellement ni nag dama bëggante woon ak rakkam bu mbokkal ndey ak baay rakk ji nag ñu bëggante trop mag ji xëy gis ma ñëw ñaan si ma samay waajur bi ma ñaan si samay waajur nag sama yaay laaj na ma ndax bëgg nga mag ji ma ne ko waaw ñu may ma ko ma dem sëy ca kër ga waaye li ma fay dund jamono ji metti na trop ndax rakk ji mayu ma jàmm mayu ma salaam fu ma toog rek mu may wax yoo xamante ni daal kenn xamut lan la ba pare te daf may wax nan ma soo bëggee doom maa la koy jox waaye sama grand bi du la mos sa jox doom dem na sax ba bu grand moom génnee da koy wutu ca néeg ba tëdd ci sama gannaaw di ma wax waxi sew waaye daal man jaaxle naa trop sama xel mi nag lenn rek moo ci nekk mooy ma xaru noppale leen ndax bëgguma yàq diggante ñaari doomu ndey yu bokk ndey ak baay ñu ne jigéen a ko yàq. yow xanaa si sa jëkkër wax la ko. waxuma ko sama jëkkër de waaye wax naa ko sama yaay ba ma ko waxee sama yaay tamit daf na ma muñal rek jigéen day muñ. sa xel dafa nekk ci sa rakku jëkkër ba léegi lan moo waral lii. man nag ki may sëyal nii sax muy sama jëkkër ji ndax man rakk ji laa bëggante toon naka jekk waaye mag ji nag moo ñëwoon ñaan si ma sama yaay may ma ko. yow bala ngay xaru ndax mu amoo benn pexe boo mën a def. man damay bañ a yàq ñaari diggante rek li ma gis daal léegi moom mooy ma xaru rek noppal leen ñoom ñaar ndax man su ma waxee mag gi mu yàq seen diggante ñoom ñaar ñu ne jigéen na ko yàq sama der bi du jarate dara man daal li ma gis daal mooy ma xaru moo tax ma ñëw fii ba xam nan lay def ba mucc ci diggante boobu. waaye léegoo léegi sax damay dem tëdd sama néeg goro bu jigéen bi fanaan fa ngir ragal ma tëdd sama néeg mu fekk ma fa te rak loo ci gën a doy waaye mooy rakk ju góor ji am na jabar ji mu ngi ci kër gi maa ngi moom ñoo bokk kër gi léegi sax daf may gaar wala nan ma mag bëgg rakk bëgg. waaye léegi nag fi ne moom mbir moom amul benn solution xanaa kilifa yi yëgaloo leen ko wala sinon ndax lii jarul nga wax ko sa jëkkër sëy rek ma ci boole man daal li ma gis solution mooy ma xaru moo tax ma ñëw fii pour bëgg nit ñi indil ma ci ay solution ba xam nan lay def ba mucc ci diggante boobu. waaye su weesoo loolu ba léegi yaa ngi dund jafe-jafe yooyu ci kër gi sa rakku jëkkër ji mi ngi la topp ba léegi bawu la. tey la waa la gën a aay xale bu góor bi ma lay wax ni ne moom mooy sama rakku jëkkër ji ma njëkkoon a bëgganteen day dem ba léegi day xëy rek mere ma di ma harcelé ca kër ga lu ko neex la may def lépp rek ngir bëgg man ak moom ñu sëy. ba léegi sa yaay waxu la ko ci dara. sama yaay da wax naa ko mais def na ma jigéen day muñal rek la ma ci wax moom mel na kese laa ci waxtaan nag waaye waxuma ko keneen.